Président Mamadou Lamine Diallo ñëwoon fii ci Mbour seet si ki ñuy wax Baye Malick Gueye waa Mbour teeru ko tatagal ko saafonteeg moom mu dénk ñu wax ñu ci ni mu nar a yore réew mi bi ci njëkk mooy di bay di dunde bay bi naat lool. xam ngeen ab réew bay moo koy dundal. mbokk yi président Mamadou Lamine Diallo borom tekki ne bu ca jógee day dem ci wàllum napp gi. xam ngeen ni napp gi dafa sooxe jël nañu bato yu mag yi jaay leen suñu géej gi amatuñu lu ñu lekk ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk ci réew mi amatuñu jën yu baax yépp bato yu mag yi lañ ko jox ñi di ko yóbbu bitim réew ñun amuñu jën. mbokk yi xam ngeen ne wàllu sàmm bi président Mamadou Lamine Diallo wax na ci borom mouvement tekki borom parti tekki ndax bu jëlee réew mi jigéen ñi dañ ciy gis seen bopp waaye itam retraité itam dañ ciy gis seen bopp Sénégal daal di naat. mbokk yi kii di président Mamadou Lamine Diallo am na ñoo xamee ne dañ koy dégg rek waaye xamuñu ko vice président la de assemblée nationale. xal bi nag maa ngi koy def nag di ko lancé askanu Sénégal ak sénégalais yi ak aventuriers yi ak moodu yi ak faatu yi nekk bitim réew. xam ngeen ni kii plan bii mu teg ci réewum Sénégal bu sottee Sénégal dafay naat ndax dalal na sunu xel dalal na sunuy xol waaye jàqare woon nañu xel yi lëndëmoon nañu waaye président Mamadou Lamine Diallo ba mu dikkee daal di saafara sunu mbir.